asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateur yi seetaan la chaîne des valeurs di Mourchid TV ak yow mi nga xam ni yaa ngi tiim sa téléphone sa tablette wala sax sa ordinateur foo mën a nekk fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm yow mi nga xam ni nag da ngaa sopp cofeel gu amul àpp kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy beral naa la nuyoo image bi ngeen di seen moo leen di wan ni jàmbaar ji yegg si na xale yi sax cofeel gu dëgg gi nu am ci kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy moo tax bu nu ko séenee rek dañuy daw di ko gatandu moom itam ci dal gi muy raam ndànk ngir kenn bañ ci gaañu ndax bàyyi xel gu mu bàyyi xel doomu aadama man damay wax ni wéredi war na fi jóg ñàkk war na fi jóg jaaxle itam war na fi jóg ndax kat kenn du xam kenn bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy ba jëflanteek moom yii di desati ci yow macha allah kii daal war nañ ko beral bàkk bu sax dàkk ngir wan ko ni résultat bi ngay def ci réew mi ak ca bitim réew doonatul lu ñuy nëbbu tey mbokk yi dama bëgg ñu taxaw seetlu xool leen kenn bëggul moo ñu indil foroote bi ñuy wax xeex ak aar moo ñu indil itam produit bi ñuy wax sàkk pexe mu yow mi am jaaxle bu yàgg te amuloo ci menn pexe kenn bëggul indil la beneen produit bu ñuy wax sàkk pexe yow mi jàpp ni nag jafe-jafe bi ngay jànkonteel ci àdduna faatu rek moo lay tàqaleek moom kenn bëggul indi na beneen produit bu ñuy wax na fi jóg yamu ca mu indil ñu beneen savon boo xam ni dafay dox ci wàllu bayre yow mi bëgg ubbeeku daal ci yow la dese waaye yamu ca ndax kenn bëggul xam na ni risque mi ngi yem ci am bayre te aaru woo moo tax mu indi leen beneen savon boo xam ni mi ngi tudd aar ki xeex nag ba am pexe ba yi la doon gàllankoor yépp jóg fi teg ci am bayre ba noppi aaru war nga ñaanal ki def yitte ba fàggul la lii yépp kooku mooy kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy xam ngeen ni kenn bëggul garab yi nga xam ni moom lay faje defu ko ci ay pot wala ay mbuus kenn bëggul ay barigo yu fees dell lay duy samp ko moo xam wàllu bayre la wala loo xam ni dafay soppi mbaa mu joyanti sa dund ba mu ni nëtëx may laaj nag ndax lu doxul dinañ ci samp ay barigo yéen itam jërëjeen jëf kon sëriñ bi tey jii fas nañu yéene seq ak waxtaan wu am solo ci gàncax yi ci jàngoro yi ak itam ci jafe-jafe yi nga xam ni dafay am ci sëy yi waaye laata boobu sëriñ bi maa ngi lay nuyu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf. jërëjëf yow itam ñi ngi lay ñaanal ngoonu jàmm dañuy ñëw directement rek ci gàncax gi nga xam ni tey fas nañ ci yéene waxtaan muy benn garab bu ñuy wax ndenaat lan nga ñu mën a wax ci ay njëriñam. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ndenaat garab bu doy waar la ndenaat dafay naat rek moo tax wa samsu tajri lil mustaqir la zalika taqdiru sàngam ak sàngam mbiram amul tànk ginnaaw boo ko xoolee xob bi nag dafa xaw a niru xobu ñebbi waaye bokkuñu ndax moom xal kubéer la dafay téye waaye am na njëriñ lool moo tax booy xool ndenaat noor ak nawet du dee day naat rek waaw siwo encore dafa am garab yoo xam ne noor ak nawet dañuy dund noonu la ñu mel ndenaat da cee bokk ak ndeñ bi nga xam ne wax nañ ko ci émission yi weesu waaw ndeñ siwo ndenaat ganogro moo tax moom ndenaat boo xoolee noor ak nawet dafay tooy garab la boo xam ne àddina dafay law lu bari waaye am na njariñ trop bu dee côté wàllu rab am na ci njariñ bu dee wàllu ñi nga xam ne nelaw guddi daf leen a të ndenaat il est meilleur bu dee ubbi tamit il est meilleur bu dee xeex am na ca doole waaye boo koy jëfandikoo ci wàllu xeex bari na façon yu ñu koy jëndee faaw ñu tamit bàyyi xel nañ bàyyi xel ne garab bu ma la wax mën naa ci am fukki façon jëndin yu bokk ndax garab dafa am waxtu mu xool day am ngànt
am waxtu woo xam ne du am ngànt garab am na waxtu mu am ngànt mën nga ko jënd waaye du nekkul pour faj aajo pour duma nit lay nekk xaayaan ko dégg séeréer du dégg nga ko di wax li muy seede lu set wecc la bés dina ñëw ma ñëw ci ay wax moom it waaye ñu bàyyi xel ne ndenaat dafa am ay façon am na bu góor am na bu jigéen waaye bu dee wàllu ubbi am na ci doole bu dee wàllu aar am na ci doole bu dee ñi nga xam dañu am jafe ci wàllu bët yoo xam ne nelaw gu daf leen a të am na ci facette boobu mais soo koy jëndee bu dee wàllu aar faaw nga am xeeru dënn nga saaf ko ba mu xonq coy nga wut sangati ndox ci néew bu sangee aji laa ko ba mu des nga jël xeer bi sànni ci biir comme sedd guy xeer dañ ci teg sa ñaari tànk yi bu pare garab boobu nga koy jëndi jéeg boo ko jëfandikoo wàllu xeex noonu bu lay jéemal da nga jékki ci bàmmeelam jàll wala da nga ko si gindigaal yi waaye ndox bi soo paree la noo koy def cox nga koy booleeg ak suufu xorondom ut butéel bu toj xottu butéel bi nga sànni ko ci biir gas ko ba mu xóot denc ko ci benn bërëb sàngam ak sàngam bu dee wàllu xeex rek wala aar il est meilleur ci kàttanu sama borom waaye ba tey soo ko bëgg a jëfandikoo ci wàllu xeex mu am doole mën nga jëlewaat ndenaat bi renu werek bi ma la waxoon sànq bi renu ndagg renu kàdde boog astafirullah ak xobu xay xasum xël boobaa dafa am tomb booy jëfandikoo nag tomb yoo xam ci xam-xamu kamaatara lañu bokk moom ngay jëfandikoo kooku xajul ci nit dafa am sangat yoo xam ne soo koy jëfandikoo bu leen nit di laal di nuwi te du am mujj gu rafet billahi la si laa ilaaha illa ki lay noonu nag wala wax ci yow kàddu gu leerul xool ko ren di déwén rek moo tax maa ngi jotee jamono yi message yu bari ay nit yu may jox diw nee na nga baal ko ax dafa waxoon lii ba démb rek maa ngi koy wax sama mbokk bi fekk ñu ngi ci oto bi sama benn mbokk imam di ma woo téléphone am lu ma doon tawatlu ma ne ko baax na dinañ ko bàyyi xel incha allah mu ne ma waaye sama soxna maa nga ñaan nga jéggal ko nga baal ko ax ndax jamono ji yëpp dafa jàggati nee na nag dafa bëgg nga jot ko téléphone pour nga jéggalu la ndax moom liñ doon wax ci yow ak li am yaa beaucoup de différence ma ne ko noonu démb bu ñu nangoo tey rek seeni fexe sottiwul te man aller bu amul retour la biñ may woote ñoom ñoo la gën a xam sama ndey mooy kan ku sell la woon ku maandu la woon te musul dugg ci lu yoonu jaamur nekk man may sàkk seen biir waaye di noonu seen biir ndax man la yàlla sédd tey ma man ci dëkk bi lu ñu mënul waaye nit ki même boo ko noonoo bul wax kàddu gu rafetul ci moom parce que aar sa organe dafa am moo tax ku mës a jël kàddu gu ñaaw teg suma ko rek xool ba ren di déwén nga xool ko ndax man nga def recette bi ma la wax nga xool ñi mës a jël kàddu bu sellul yëpp teg sama kaw xool leen ren di déwén rek nga xool leen kon si joxul sarax moo la yow raw wala kaana ndax man mën naa laa baal waaye xam naa ñi ma ànd ak ñooy ñan du ñu pardonné virgule bu doon soxna bi ma yor sax duñ ko baal waxuma laa keneen moo tax bu ma xasee génn ci sees bi kenn amul accès toggati moo tax ndenaat boo ko boolee garab yi ma la wax nii bu lay nit jox kàddu gu leerul ci yow rek xool ko ren di déwén waaye bu dee wàllu xobam tamit am na njariñ trop mais bu dee xob bi nag soo koy jëfandikoo wàllu ubbi ngay jël nan nga koy jëlee wàllu ubbi ñebbe ngay ut doom bi waaw bu weex bi nga am ci 100 ak ñaari doom ut gerte kemb 100 ak ñaari doom ut beref xam nga ni beref waaw muy doom bi jóge ci xaal ndax xaal day law rek 100 doom ak ñaar ndax bu dee gerte dafay jóg bu dee ñebbe dafay law bu dee beref dafay law te ndenaat dafay law moo tax faaw nga law moo tax boo koy songoo 100 yi nga koy jënd jee ñebbe 102 gerte kemb 102 beref 102 yomb doom bi ci biir 102 mu ndar keppaat ñeenti xanaatul arbaa yi ma la waxoon fële te ñeenti xibla yëpp ndab yooyu mënoo koy laal di torox li ma la wax du dañ mu tax bëri na sangat yoo xam ne yaakaar na bëri na sangat yoo xam ne joxaguma ko nit ci àdduna coow li muy bëri bëri yëpp
garab yu néew laay composé nit ñi di coow li ñu bari rek kon day nekk ci biir bu génnee moom. ndax dafa am façon xeet yoo xam ne pour ma jox ko nit mën naa ne ay at doo ko xam ci man faw ma xam ne yow mi ku sincère nga ndax wolof wala nit ku ñuul wor da ko yomb te ñii ñëpp fuuy waru leen soxna fuuy waru ko waaye bew waru ko waaye waxkat salaire waru tax ko war a wax waxul loolu wax ndax penc mi ñu nekk wax naa la yii yëpp dafa war a jóg mu di njubadi dafa war a jóg fen war fi jóg wor war fi jóg ndax lan moo tax bu xale waxee la ci gannaaw dëgg lu ñuy wax dafa fen la ñuy wax léegi su mag waxee lu amul ñu ne dafa lan dafa juum xanaa bi valable ci xale valable lu ci mag bi wala dafa am ku ma ndey ak ku ma amul ndey suñu borom xamul ku ma ndey ak ku ma amul ndey daf ne la wax la ca gannaaw dëgg dafa yëngal fële na ko ñëpp éviter mu jóg fi moo tax mu am ndabu sangat yoo xam ne soo koy jëfandikoo waroo di laal suuf moo tax njëga ndabu ndenaat bi ñi ma ko jox arsenal ñëpp dama naa ne utal gënn nga dëpp ko ma def samp ci boo koy songu waroo taxaw ci suuf ci kaw gënn ngay taxaw di ko songu ndax gënn lu ci dugg bala muy génn moo ko moo tax yow mi am sax rab bu toogut di rëppi rëppi rek gënn rek mën naa defal jat bu dee fajkat sa rawaxaan installé wu fajkat yu bëri ñu ngi feebar ndax di nga faj sax juróom jox ay nit garab rek nga xëy suba tëdd feebar fekk rawaxaan bi nga sampalu pour ma installé wu toog moo tax moom ndenaat xob boobu dafa am doole ci wàllu ubbi bu dee ren bi bu dee côté aar bi daf ci am doole waaye soo ko bëggee jëfandikoo pour ñi nga xam ne nelaw daf leen a të suba wasamtu tajri bi ngay jëli ak cox ak doomu taal soo ko utee ba ñëw da nga koy dagg ba mu sew kooku machine du ko wal nga weer ko ci kew boo ko dee suuroo foo tëddee nelaw bu dee raxut waaye bu raxee de sekkee na njaween ak pexe nag faaw nga jàkkaarloo kenn dugul ndax garab bu ne am na saraxam bi ngay jëndee pour garab am na sarax waaye boo ko jëndee ba ñëw tamit am na saraxam mu tax risque xam naa ne yii yëpp risque la yow muy ndaw dem ci fajkat mu jël turu yàlla jox la ne la dee ko wérdu il est très dangereux ñëw naa la fii ndaw ñu bari ñu ngi dof nit comme ñëw mooy ubbi compte Google am jox la turam ngay wérdu muy dem ci compte am rek bàyyi bi la yar ba nga màgg di am coow yaakaar sëriñ xëy détruire ko ci ay fen jël turu yàlla jox nit nday boot ñaari at nga tànqal lool mu dégg lu ne ci guddi gi ba xëy am yaakaar ñu jël turu yàlla jox la nga jëfandikoo sàkk pexe taxani ko say mbokk te moom mi li jox tur bi du ko identifier ci compte am la koy def du ko jox doomam du ko jëfandikoo am naa ci njaboot boo xam ne suñu njabootu bopp la benn mag moo jox turu yàlla dixu compte ko ba xaral ko ci turam dafa xëy xëy téppat ni ko dox sa tàllam di dem bi mu ñëwee ma jox ma turam ma xalat ko xam naa ne sax tur bi attanu ko ndax rawaxaan bi attanu ko actuellement weex ni tey barki leen bi fi ñëwee dimanche dama ko yërëm ndax may xool xam ne kii waroon naa weesu fii bu yàgg moo tax képp ku leen di jox turu yàlla nga di ko jëfandikoo ren ba déwén amul ci yow changement teg ko ndax turu yàlla du mooy du jàdd ñi la koy jox parfois dañ koy ubbi ci seen compte mu def jël lu ne nga wérd fexeel ba uti kilifa moo ko gën bu dee njabootu sang bi di yaa rasulallah utal kilifa bu dee njabootu Aysa ibn Mariam utal kilifa moo gën luñ la jox nga jël kuy def luñ la jox nga jël bés di nga ñëw nga jël la warul jël te am na wax ne ku ko jël fot xaayaan ku dégg séeréer nag. macha allah sëriñ bi dañu seetlu ni ci Sénégal li sëy yi di tas bari na lool ndax ay jafe-jafe te ku ne xam na ni divorce mooy solution bi mujj ci sëy ndax jafe-jafe yi am ci sëy amul wenn yoon wu nu ko mën a jaar ba tas du ci am. waa xam nga jafe-jafe wàllu sëy moom dafa bëri Sénégal ak fudul Sénégal sax nag waaye yii yëpp boo ko gisee boole li warul ànd moo koy indi. boole li warul ànd. boole li warul ànd. am na loo xam ne yu warul ànd saa boo leen boolee ma jël virus ngantaam moo tax dinaa ci profité di wax ñi nga xam ne
dañuy yore malade yu sonn xam nga malade bi sonn ñu baal ma nga jël ko indi wax ko fii dafay métti ci moom parce que fii métti dafa nekk tugg rang dafay métti yéen ñi nga xam da ngeen am malade yu sonn malade bi jërul muy ñëw bi ma amal importance mooy turu nit ki ak turu yaayam rek nañ ma ko indi ma ubbi compte Google bi jërul sori ki ngay jël si garab yi na déglu li ma koy wax rek li war a def bu desee man maay def jat bi mu jàll dem moo tax yéen ñi nga xam da ngeen am malade yu sonn jërul ngeen indi malade yi nañu yónnee rek ki mën a ñëw mu ñëw te mu nekk nit ndax li muy wax ñi di ko dégg mu di ko déglu boobu moo ci am importance parce que parfois dimanche fii dafay métti dafay xat nga indi malade moom dafa am métti toog 4 heures de temps wala 3 heures de temps di rang di xaar agsi dafay métti parfois dama leen ñëwantal trop parfois dinaa jéeg ci kaw 3 heures du matin xool mbedd mi gis nit ñi niñ mel may rus ëllëg yàlla punir ma ci jaam yi di yow yëpp ndax damay tas seen yaakaar waaye ma sukkandiku rek ci rabbi sit nii tax yura ay suma borom doolu yi ma ngëlamte parce que man beew waruma tarxis waruma xaayaan ko dégg séeréer walaay mata sab moo tax ma leen di ñaan ñi nga xam dañu am malade yu sonn yi jëru ñu leen di indi dañ may indil tur bi rek laa soxla ak tur waajur bu jigéen bi su ma xasee seet ba jox leen sarax ba fi ci leen rendez-vous jërut malade bi ñëw garab yi ma lay jox ngay composé foo nekk ma def jat mu jàll ci kàttanu suma borom ci kàttanu suma borom ndax ndam nekku ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla suma borom la nekk bu dee ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu sëy dafa bari waaye xam nga arsenal yooyu yëpp li koy waral boole yorul ànd la waaye ba tey nit dana boole ñaari warul ànd ndam am ci boole ñaari warul ànd ba pare ndam am ci mooy lan tojtal waxoon naa ko fi émission yu njëkk ya naka da nga gis couple boo xam ne waruñu ànd su boobaa da ngay sàkk pexe mais ki xalima jàngal danaa ne lii mënul nekk mais mën nga tojtal sëy bi parce que ñaar ñu bëggante ba noppi nga xëy ñëw ci sëriñ bi nga yaakaar ne ko xoolal ma diggante bi yow miy faj nopp soxna bi ne ko tur bi baaxul de boo ko tekkee doo ci am ndam ñu bàyyi fa sëy bi dem jàdd te yow miy faj xam nga ne da ngay fenn diggante bi baax na mais sa xel ne ci soxna si nga convoqué ko mu ñëw nga tàqale diggante bi ba pare xëcc ko sa côté moo tax sëriñ bu leen wax fase leen seen soxna lànk leen ku leen wax dafa gaaf lànk leen saa bu gaaf amee tottel am na ci kattanu yàlla ci kattanu yàlla li may wax du ma waxantu pour lu neex nit de dama ne saa bu gaaf amee tottel am na ci kattanu yàlla waaye nag soxna bu bew laa mënul faral soxna bu fuuy laa mënul faral soxna bu xamul boppam laa mënul faral déggoo li may wax de soxna bu bew fuuy xamul boppam sàkk pexe rek wolof daf ne bëñ buy métti ak soxna ba fuuy nu ñu koy firee xam nga dañuy wax jabar bu bon waaw jabar du bon parce que jabaram mbaa ma koy am jigéen sang lay am waaye góor soxna lay wuti pour ndey waaye bu dee jabar rek ba ko fa saa boo tànnee muy jabar ba ko fa ndax mooy waral ñett yi daal ko fuuy bew ñàkk xam boppam am jabar ba pare dëkkee ay pexe nag pour jàpp sang otage ba lu mu wax nga def te man faruma ak ñoom damaa far nit bu jub laa faral moo tax saa bu man entendre amee ci couple rek solution am na ci bu dee côté jigéen ñu jaay la doole solution am na ci waaye bu dee jigéen bi bew pour yaakaar ma dimbale la bul ñëw man xaalis taxul ma def intervention ci ndëgg lay dox ak njub mooy fu xalima jaar yàq-yàqu xam ma seppi sànni jàmm amat moo tax saa boo gisee may defal intervention sang yu jigéen ñu bari wala muy góor wax naa la saa bu ma yëgee yaa ngi jàpp otage dama dàq kat parce que man defet la ci man ñu jàpp góoru otage jamais kon nag bu ci jafe-jafe am solution am na ci xaayaan ko dégg séeréer nag macha allah jërëjëf kon nag dégg ngeen solution yooyu nga xam ni kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy def na ko waaye sëriñ bi ba léegi ci sabab yi
léeg-léeg ci ku jigéen ki lay jóge wala sax mu jóge ci ku góor ki wéré di mën na am ci moom lu mel ni impuissance wala doom ñàkk a sasu ci sëy bi ba tax mbokk yi gaafal ko jàpp ni solution bi rek mooy tas sëy bi ndax yow am nga ci beneen pexe bu dul boobu. waaw xam nga sëy yow mi maye sa njaboot contrat ba doom amu ci. dëgg la. doom nekk ci loxo nit ci loxo yàlla sama borom la nekk muy benn waaye bu dee goro bu d'accordut dama ne la njëkke bu d'accordut ak bàyyi bu d'accordut je m'en fous man bi ma amal importance mooy ñaar ñu ko seq nan ay gor rek li des ma régler carte mu féete côté naa la fii am na kilifa bu mag bu ñëpp di dégg jamono bi weesu ginnaawam mu ne doomam du ko may boobu sàngam ndax ñooñu ay baadolo lañ ndax dañoo ñëw doole bi ma soxna bi fekk bi dama seet si barki démb jaay yàggul tegal ma audio bi mu wax ma ne ko nga baal ma mais prochaine fois bu ma indilati audio jàmbur di ma ko jox ma di ko déglu parce que bokkul ci samay principe da ngeen waxtaane yéen seen biir rek la leen ko seen biir bu ma transféré ci audio jàmbur parce que bokkul ci sutura bi ko ñaareel lu mu wax mënu ma nee na sëy bi du am ci 26e jour la sëy bi am billaahi la si laa ilaaha illaa huwa soxna bi compte war xaalis bi bari yónnee moo ko mën na ko jëlal man du ma jëfandikoo xaalisu may ñaan leen seqoon def naa yàlla nangul na ma point parce que nekkul ci sama loxo ci loxo yàlla suma borom la nekk su ma jëfandikoo xaalis bi dafay mel ne damay jaayu su boobaa sama borom jéppi ma waaye yii xalima dana ko def yii mag yi seen xol yi féexul dana ko def bii soxna bu fuuy dana ko def yii góor bu réglé wul dina ko def mais góor na dafa am sañ nga am ba ñeent yemul ci benn mais bu dee jigéen bu fiir fa la ndof commencé fiir yëfu dof la du yëfu nit ndax moo lay dugal ci nga dugg la warul dugg ndax yow ba ngay dugg ci say xam nga ne kii góor ñeent la war a am warul am benn ba nga ko xamee kay lankal bu dugg waaye boo duggee bay fiir dafa yëfu nit waaye bu ci mën a am rek solution am na ci kàttanu sama borom bu dee yow mi récupéré sa jabar yóbbu sa kër ne du dellu si waat xanaa daa fekk bëgguloo ko waaye man bu dee yow mi sax nga bëgg nga sama yoon nekk ci lu des ñaar rek mooy am dellu ci jàmm wala kaat appi te yëpp jënd la ndax ku lekk nag ñaqu góor da ngaa war a xare ndax jigéen warul fen fen mooy lan yow sàngkat soo ma takkee dinaa la sëyal da ngaa xam ñaata at la góor daw pour dajale benn 200 000 francs jox la ko bàyyi fi ndeyam bàyyi fi baayam jël ko yaakaar ko jox la ko benn bés bàyyi fi sa junniy moroom jox la ko boo ñëwee di fuuy fuuy ci kawam wala di war nga ne diw sàngam mooy sama waay wala nii laa toll foofu la war commencé foofu la toroxal say waajur commencé ndax bi ngay encaissé dégg na su ma demee dinaa sëy signé nga contrat ba bien vrai que nekku ci këram ci këyit mais sa diggante sa borom nag mu gën a force këyit pour lan la pour gor ak gor fi wax respecté kàddu gor diggante ma borom lay signé contrat yi kon soo ñëwee xare rek la war waaye bu dee bu sang sumee ko nga sumee ko nga def ko morom xamoo sa bopp te nee naa la ku bëgg a jur sang da ngay moytu sang sang da nga koy fekki tarbe yu sang ndax produit bi ngay jaay marchandise la mais bu dee jigéen sang la ci yow pourtant da ngay daj coono gu nag pour jaay marchandise bi pourtant li ngay daj ci marchandise boo ko daj ci sang bi tegu mais produit bi nga ëppal valeur parce que moom xaalis lay génne parce que CFA la mais bu dee sang nag bu xëyee 8h nga xëy 8h mu wàcc minuit nga wàcc 23h danaa ko ndax jànq bi tàngalal na ndekki añ reer bu dee sang bi am faayda dafay bàyyi na def ñu ko tàkk jànq bi indi ci kër gi xaayaan ku dégg séeréer nag macha allah moo tax jànq bu ci xam boppam teel fi nga teel rek góor gu ci am fayda topp yow la tànqal jànq bi ci kër yóbbu ci kër gi caw na ko sëy du caaxaan sëriñ bi man faruma ak ñoom de damaa far te ki na ci dëgg laa faral bu dee góor ki na ci dëgg laa faral bu dee jigéen ki na ci dëgg laa faral jigéen bu bew jigéen bu fuuy baaxut teg ci bëri pexe xaayaan ku dégg séeréer nag jërëjëf
kon nag yéen jigéen ñi nga xam ni dégg ngeen message bu am solo boobu nga xam ni kenn bëggul wax na ko kon daal war nañu xam ni sëy moom lu sacré la ku ci nekk dafay mottali sa morom mooy tax manqué du feeñ sëriñ bi am na beneen jafe-jafe boo xam ni li ñu koy souligner bari na lool mooy ñi nga xam ni dañuy am jafe-jafey këyit moo xam ñi bëgg a tukki la wala ñi bëgg a ñibbisi wala sax muy yeneen i façon ngi këyit yoo xam ni dafa am lu muy mottali ci seeni mbir ndax yow di ngay liggéey ci wàllu këyit. waaw xam nga neew naa la mbiru këyit moom këyit wala xob li nga dugal ci pax génnewu ko ci xob li nga dugal ci pax génnewu ko ci këyit du mooy dox ndax xamul lu ko neex xamul lu ko naqadi nit mooy dox lépp dox nit mooy taxaw lépp taxaw bu dee yow mi bëgg a tukki saa bu sa biddiw tàkkee nga doxal bu dee yow mi bëgg soxla këyit saa bu biddiw tàkkee këyit saa ñaan lu këyit xel bu gàtt la rek ñaanu ma am këyit li ngay ñaan mooy na données yi changé bu données yi changé lépp yomb mais bu données yi changé na amee këyit te données yi changé nekku ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla sama borom la nekk mais xam naa li may composé ci gàncax moo tax maa ngi sant sax mention spéciale ñi nga xam ne àll danañ bàyyi vocal yi gàttal ko ba noppi comprendre ma parfois maa ngi ñoo xam danañ taaxalu une semaine du ma leen tontu waaye ñu mën a muñ loolu ndeysaan parfois nga gis ci ñoo xam ne dañ naan ma ñii laa sant dama lay transféré bloqué la man seen yooyu nekkuma ci kenn du ma yónnee dama yàkkamti waaye bu dee wàllu këyit waxoon naa la fii ne la secret yu dul jeex fi ne la mu coor ci këyit mënu ma ko liggéey bagaas mais yow bu may liggéeyloo faw nga may ma patient nag parce que fi may fonctionné mooy bari soo ma bëggee teg pression dama lay seppi sànni fële ndax li ma leen wax ku mu doyul dara du la doyit dama lay liggéeyal garab sangat defale ko trans envoyé la ko ban sëriñ ngay gis moo fiy liggéey garab di la ko defal par crédit laaj la bu ma lay laaj man damay liggéey garab yónnee la ko ci diaspora bi soo jotee garab yi ba songu première tranche bi bala ngaa laal deuxième bi ma soog la ne mottali ko ñu soog ko def sarax nga jàpp mën ko jëfandikoo te ñëw mi def transfert 3 jours au plus tard dinaa la bàyyi vocal na sa liggéey pare nañ loolu laa amoon garantie waaye kandaa su ma ñëwee kër kenn bëggul du ma ràng ndax extérieur laa nekk yaay kan man buur yi fi yónnee sax bu ñëwee dañuy ràng waxuma la ak ñeneen li ma mën a garantie mooy liggéey lu mu compliqué ñetti fan dinaa bàyyil vocal nit ki ne ko liggéey pare nañ ci kàttanu yàlla waaye këyit ak ki bëgg a tukki yëpp ñoo bokk yem nit mooy dox lépp dox oto bi war a dem bu moteur paane oto dina dem ana jëmu ji il faut faj sa suñ sax sun bu moteur tàkkee lépp tàkk moteuru nit mooy bidéowam bu tàkkul dara du tàkk te moteur pour mu tàkk faaw nga am essence wala gasoil essence wala gasoil mooy lan mooy sarax bi permétrage bi taxaw compte yi ubbeeku boo xam ne jënd gasoil def wala essence boo taalee mu tàkk n'est-ce pas mooy boo xamul sarax foo jëm mën ngaa sangu junne garab dara du tàkk kon nag xaayaan ku dégg sa réew. jërëjëf kon nag bëgg këyit yi ngay lijjanti sotti fexe ba say mbir sottee ko gën macha allah kon nag yéen ñi nga xam ni yéen a ngi suivre kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy xam ngeen ni mi ngi fii ci poste Thiaroye ci tableau Tivaouane numéro yooyu ngeen di seen ci suufu écran bi boo ci wootee wax naa la di nga jot kenn ci ay ndawam yoo xam ni dañu xarañ yàkkamti nañu lool taataan seeni kàddu ba teg leen ci yoon yu leer macha allah. wax naa la itam yow mi nga xam ni da nga am jafe-jafe boo xam ni mënul xaar muy lu urgent numéro boobu yow lañ ko beral muy numéro cas urgent bi boo ci wootee lu mu jàmp kenn bëggul dina ci am solution incha allah kon nag dégg ngeen mu wax ni ñi nga xam ni dañu am malade yu sonn lool jarul ñu leen di déplacer nañu yónnee rek te ki ñuy yónni mat ndaw ba li mu fiy jëlee mu mën koo yóbbu te du yokk du wàññeeku kon nag sëriñ bi yegsi nañu fi émission bi di jeexee lan ngay tàggoo. waa xanaa bàkk tey ñaanal rek sama sang ki ma amul ku dul moom mu di gor di garmi di sang waaye dundam nag amal njariñ loolu umma islamique mu di Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy mi yar ruux yi yar jëmm yi yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene kon nag wa ma salik ala laay bi xaasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
kenn du xam le wax lépp sababu lu leen